حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. yéen di ànd ak ñoom di toog seen gannaaw ñu koy def waaw kon sant nañ baax a baax a baax sant nañ baax te it lépp loo xamante ne bii li commencé ci suba gi tey nii ba guddi gi lépp loo xamante ne bii moom tàgg nañ ci yonent bi jàng ci alxuraanu karim julli ci yàlla yal nañu ko suñu borom wasaare ñun ñëpp ñu bokk ak ñun ñëpp ak sëriñ Tuubaa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf dama mënta wax nag waaye xam nga dama jéem rek. bismillahi rahmaani rahim rek eggalee ci alhamdulilahi rabil alamin di wax yàlla nañu yàlla defal jàmm musal ñu ci cat te làq ñu fa yàq eggul ci barke Seydina Muhammad maa mi ngi commencé ci soow meeg laax bi daal di démarré nag bëgg bés bi daal ni borom bëgg mu mel yàlla na ko raw ci barke Seydina Muhammad ndax borom dafa baax. soxna Awa Diop Ndiaye ñu ngi lay sant di la gërëm di la wax sa bés bi yàlla na nga ko def ay ati at ndax kat ni damay sargal sama baay rendre ko hommage def ay jàng seex na seex Sadbu seex sa kee di ko jàng muy waaye Sadbu Samb maa ngi jéggalu yàlla rek a mën a matal lépp Sadbu Samb nar koo jàng guddi gi nar a neex ñu ciy woo ñëpp wax na ko ñëpp teewee ka dina neex dina dagal ndax ki ko woote dafa baax bëgg nit ñi mënoon naa ñëw fii Mbuur ca suñu marché bee yamale boppam waaye Awa baax na gën na waaw def na lépp waaw xanaa di ko ñaanal yàlla man li ci sama xol bi yëpp mënuma koo wax xanaa ñaanal ko yàlla mu eggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañu yàlla defal jàmm bi annahu laysa lahu kufuwan ahad wa lam yalid wa lam yakun qad yura amin ya borom baax la de moom nii ba ci Sëñ Tuuba ndaje wóorul bala nga xamante waaye ak borom këram borom naa nekk ci marché rek def ko ñaari marché waaye daal ñoo ngi bëgg lawbe yi safoo lawbe yi faale lawbe yi yow yal na nga àggale sa safo yow da ngay def ba mbaax sa boobu ndaya gi ne taxaw te yàqu ci dara tan ma dee ngi nii kii moo bëgg xale yi bëgg sama doom ji wax dëgg yàlla di ko wër si
dëkk ak sama jaar nii bëggal ko boppam de waaw man de maa kanam gi xam naa lu mu def ni awa moom ma lay wax waay ni awa def ko rakki boppam wóor na yàlla barke Rasulaay awa bi borom baax la lu mu am rek bu ne dina am lu kawe jox wallaay yàlla na nga yeggalee sa sabab changement rek la ay pëlal ñëw naa si kër nañ bi damaa bëgg a xam ni damaa def ay jàng bi bëgg koo laaj waa ko jëri jëri mu woo ñu nag mu war ko ñu wax waa kon mu nekk na nit ku baax nit ku oyof nag soo ko gisee danga naa awoon mu am nit la ku baax la ku oyof la man ni mu toll noonu la toll man noonu laa ko jàpp ndax nit ki moom ni ko jàppee mooy ku oyof boo diisee dafa baax barke na nit ki kenn kenn damay naan sam bi yàlla na ko yàlla na ma wut ci say naan xam yàlla ko wul si day ñëw sax borom baax day am lu baax macha allah day ñëw
Yeah.
buñ fi jógee ñu ngi dem ba ginnaaw xombal fa la ñuy jëm nii mais bis bi mënuñu si woon ñàkk bañ a teewe ndax moom pro fonk la te yow damay dégg vocal yi ngay vocalante moom ndaxte bis bi da nga kaa ne même bu fekkee da ngay ñëw li nga wax dafa leer da nga ko ne Cheikh Sadbou Samb moo koy jàng ay wax day leer da nga ko ne Cheikh Sadbou Samb moo koy jàng waaye yow soxna Ami maa la bëggal sama bopp damaa bëgg nga ñëw même bu fekkee benn air la nga bëggalee ma ko yàlla xam nga ni luñ doon def nii xëy na yéene la rek wallahi azim yéene la rek mais ñu ngi jégalu bu baax Cheikh Sadbou Samb ñu ngi lay nuyu yow it bu baax a baax ndax comme ne ko soxna Ami waxee yow sunu tiitar nga te bu ñu ñëwee Mbour bu ñu fi ñëwoon fekk ñu la fi sax dañ lay nuyu même bu ñu fi ñëwoon gisuñu sax benn élément dañ lay nuyu ndaxte loolu cër la yow yaa ko liggéey si kër gi kon gannaaw bu ñu ñëwee fekk la fii ñu bokk ak yow tant dañ lay nuyu bu baax ñu ngi jéggaluwaat ñëpp di wax ni lépp lu ñu fi def rek ñu xam ni yéene la woon te yàlla na ko yàlla def ay yiw te saare ko si ñëpp soxna Awa kontaan nañu bis bi yàlla na dem ba ci def ay milliards ndaxte yonent bi jar na ko ñu ngi nuyu ñëpp di jéggaluwaat ci liñ fi def jéggaluwaat ci kàddu yi jërëjëf. nuyu di leen ziar di leen ndokkeel it ci bés bi nga xam ni sabab si am nañ ci yaakaar yàlla nangu ko ndax ni ma ko waxee ba ci démb fii ma doon jàngee ci seen soxna bari na mbootaay yu dajaloo di organiser wala bari ay groupement wala ay association yoo xam ni ñooy def lu mel nii yooyu ndax ki ko organiser wéetu ci ndax boo jàppee ci dara say mbokk ñëw say xarit say am di jàmm ku ne teg loxo defe naa ni mbir mi doo ci wéet waaye nag xalaat bi moom moo jóg rek ak xalaatam bu rafet waxtaan ci quelques personnes nga damay tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu teewaay nag la yàlla di soog a dogal waaye bi mu koy fasaka jëf yàgg na ndax lu nit di jëf ci xolam wala di ko xalaat ci xolam muy lu rafet muy yéene yàlla fay na ko lu jiitu ak jëf kon nag wa tabarakallahu soxna Awa ñu ngi lay ndokkeel man am naa yàqinu ne bés bi boo ko defoon ci biir kër gi ma taxaw ci ëtt bi wax benn kalimatu la ilaha illa allah muhammadu rasulullah tàggatoo dem neex na la ndax nag sunu soppe la bu yàgg bokk ci groupement yu bari yoo xam ni soppe yi ñoo ko def loolu jot nañu leeral ko ndax nit bu fekkee ne dala bëgg te yàlla rekk tax mën ngaa toog weer wala ñaari weer wala at sax doo ko gis waaye terewul mi ngi lay dund li olof di wax nag nekk ci xef yi nekk ci xol yee ko gën ndax bëgg-bëggu xol dafa am solo te yàlla dara utalewul yonent yi ak yonent yàlla Muhammad ci moom lu dul rek moom dafa sopp yonent bi soppeeku yàlla la Ibrahima da ko ni te ñaan yàlla mu téel ñu ko it ba mu dëgër di nuyu say mbokk di nuyu say wéyjur di nuyu dëkkandoo yi ndax lii Sénégal rek ñoo ko nangu tànn ci mbedd taal ay rajo ñu jël ay waxtu ñàkkul am na ko tawat ñàkkul am na ko ne ci kër yi bëgg nalaw waaye yéeg tëgg mi di ko tànqal kon dëkkandoo yi kenn amul seen fay yàlla leen yàlla fay di nuyu bu baax itam fi nga bokk ndax ku la tudd kër Cheikh Sadbou Diop ku la tudd Massar ku la tudd Ngégis ku la tudd Mouma Ngéwul defe naa ne ñi la miinul du ñu xam waaye ku xam tuuti ca say maam ba fii dañu leen di ziyaare di tàllal loxo ñuy ñaan yàlla di faj aajo foofa nga bokk nag nit bokkul fu ko gën ci réew mi ndax seen àdduna yëpp
alquran la ak jaamu yàlla ak taxawal diine ku nekk xam ne diggante Cheikh na Cheikh Saadu Abihi ak maam Cheikh Makhtar muy lu fasu loo xam ne tabale yi histoire la sax boo xam ne du fexe waaye Cheikh na Cheikh Saad bu moo ufal boppam Cheikh na Cheikh Saad bu Jóob tudde ko boppam ba noppi jël ko def ko doomi ruuxam foofa nag boo fa bokkee yow nit ku baax nga yal na yàlla sàmm ñu ngi nuyu bu baax itam kilifa yi fi teew yëpp di nuyu ñi doon yëkkati turu yàlla wi ku mel ni sunu jigéen bi nga xam ni mooy soxna Amina Rasoul bu mu juumul defe naa ni sama frère Mamori doon na ma wax say wax yu yàgg ba ñu jotante woon waaye incha allah rabbi defe naa ni loolu daañu ko jëmmal bu yi nu nekk jàlle ndax ay weeri weer Muhammadu Rasulullah ابن مامين طالب الخيار سينا سيصاد النبيين يا الله يا الله يا الله يا الله الحمد لله الذي قد انفرد سيصاد لنا بأنه ليس له كفوا أحد ولم يلد ولم يكن أن يرى سيساق لنا له شريك بالذي منه الجرى ولم يكن لذات اتباع ولا ينالي وسيدا يحد بالعين وليس بالعين وتسر نصرك سيصل لنا هو كريم رحم وهو القريب واللطيف والصمد شيخنا شيخ صرف لنا يلا أسأل الله سبحانه من فضله سلام على إمام رشدي محمد رسول الله محمد رسول الله سجبت مدينة كصفية نتبين لنا سيدنا محمد مويرا مجامي سيدنا محمد ويوم القيامة ونيو المنيا سيصابنينا محمد صفينا في النصري ثم ما كنا تجنك ملاكة يوم القيامة موي وحق يالله مويرا مجامي ونيو المنيا سيدنا محمد صفينا المرسلين وآله
شر ما جنيت في المنازل أرجو يا الله أن يرحمني في الآخرة حتى أكون إلى المواقر زد إيماني يا الله يا قارب الفرج يا من أحد المواد بقصرتي وباليقين زد الإيمان بحق ذاتك وبالقرآن ولا تغير ربنا لجزتي إنا لقد يا لطيف قد فأفني يا ربنا من الفتن والقهر لا يدمني يا نافع إلا في ود ما يراه راجع أوسع جوابا بسرور ربنا لنسوان الملكين وهمنا آمين يلا ما قلت بارك الله على يا لبو
bëri na lu ñu sant bokk ca sunu Boroom Muhammadu Rasulullah mboolem Yàlla santaane ci ñun da jamaanu mani mboolem Yàlla santaane ci ñun jaam ñi da jamaanu waaye bi Yàlla ca jiitu woon inna Allah wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi Yàlla julli ci moom ba noppi sant ñi ñu julli ci waaji Seydina Muhammad nabi Mustafa xayrul anbiyaa jërëjëf nabil Mustafa xayrul anbiyaa way leen Mustafa mbooloo mi lii du may faral sax di ko def waaye maa ngi koy doog a def tey dama bëgg sama mag ji sama turandoo lay way Seydina Muhammad dama bëgg na ñëpp jóg fekk ma fii soxna Awa ci yow laa koy njëkkee ngeen jox ma addi Seydina Muhammad ma terale ko sama mag ji loolu laa bëgg na ñëpp ñëw jërëjëf yaa Muhammad da ngaa baax rek nga am yéene waaye ña nga ci bu baax a baax nabi Mustafa xayrul anbiyaa nabil Mustafa wax leen xayrul anbiyaa sunu waajur ñi teeluñu moom sunu waajur ñi teeluñu moom jërëjëf wax leen xayrul anbiyaa sunu waajur ñi teeluñu moom geru ger ñaa ndey na xayrul anbiyaa runtu salaam wa salaam Seydina Muhammad min maliki mulki salaam alayka ya da'i salam khus bi yadi سيدي
يا من له سيادته يا من له براءة يا من له شفاعة خذ بيدي يا سيدي أنا صبي سيدنا محمد فلتمه مني سيئات أنت مقيم الحسنات فلتمه مني سيئات سيدنا محمد أنت مقيم الحسنات مصحح لي خلاصنا خذ بيدي يا سيدي يا ماهي يا محمد يا كافي يا محمد يا شفي يا محمد خذ بيدي يا سيدي كسي خلني في سيرنا نقول كيدنا سيرنا
loolu man Serigne Babacar Sarr nel nazartu dagal taaga nen nazara fi'l al-madi mabniun ala al-fatha muqaddaratun ala akhiriha mana min zu'riha ist'al al-ma'ali بسكون عارض كراعة توالي أربع متحركات فيما هو كالكلمة الواحد تاجي دوغ نيو سمبا يا سامني الطاء ضمير المتكلم فاعل مبني على الضمة في محل الرفع waaye ñëw leen ci moom ضمير والضمائر كلها مبني والمبني لا يزور في الأغراء ñëw leen jox ko adé yow Cheikh Saad Bou waaye foo ne woon Serigne moo woon waaye Cheikh Babacar yow mi yow maa ngi bëgg a wedd Saad Bou Sarr kat Serigne moo woon léegi ma tuxul ci yow Saad Bou da nga ñoo ñor lool ndeysaan ñu bëgg la lool ndeysaan moo tax bi ngay wax ñëwuñu ndeysaan mënoon nañoo dugg waaye dañ doon dégg soxna Awa daf maa woo ne ma waxtaaneel ma seex na Seex Saad ma ne ko seex na bahrun laa saa'ila lahu mënuñu ko waxtaane ndax géej la bu ñuy wax ci moom dafay mel ni ñu doon puso samp ko ci ndox mi lay demee ca géej ga di dàq ci bën-bënu puso bi mooy seex na Seex Saad fan laa ko teg lu ma tudd juróom-ñaari at mu naan inni wa in kuntu daxiful xaal xalilul ilmi sayya ahmal faliya inayatan min rahman xasbiya biha li dahri wal qisyan daliluha ikramu bil iman tafaddulan min maliki al akwan wa ma aza tawfiqin lil quran wa qutb afdal al wara adnan bu fekkee ne dama nekk man cheikh na doon ku néew aw melokaan bu fekkee ne dama nekk man cheikh na doon ku néew xam-xam ñaaw li muy jëf faliya jinayatan min rahman am naa jagle boo xam ne wëral àdduna ba mu jeex doo gis ko am jagle bu mel noonu faliya jinayatan min rahman wëral àdduna ba mu jeex ndeke man Cheikh na Cheikh Saad Bou man la yàlla jagleel alquranul karim xasbiya biha li dahri wal qisyaan dëgg la maay ki nga xam ne laata may am juróom-ñaari at la ma yàlla fegal ñaaw téef man Cheikh na Cheikh Saad Bou du ma def ñaaw téef maay ki nga xam ne laata may am juróom-ñaari at la yàlla fekk lu bon ci man Cheikh na Cheikh Saad Bou du ma def loolu daliluha ikramu bil iman li ma yàlla wërsëgale mooy man la yàlla terele iman te fadlan min malikil akwaan 1848 ba 1917 ba 2025 bi ñu ne sërif bu ñëw jamono ñëw na nit di dox ko ci mi yàq ñu ne diw ak a nuroog diw Cheikh na ne 1848 ba 2025 doo gis ku ne ak a nuroog Cheikh na Cheikh Saad yaa man yaqizuna bi miqyaasi l-bashar taqaasaraw anna al-amra anta mustatir li annana ghaybun fil ghaybin kal qadar wala yarana ila xaaliqul basar. dëgg la de wallaay dëgg la. 1848. Cheikh Saad Bou Samb ba fii nga toog. ndax mas ngaa dégg diw dafa niroog Cheikh na Cheikh Saad. déedéet mosuma ko gis.
doo ko gis ndax seex na ne man kumpa laa ci biir kumpa te kumpa boo koy wër doo ko gis boo ko weddee xoolal yàlla bim ñuy digal ñu jaamu ko ñii bañ ñii nangu bim naan topp leen yeneen bi ñii bañ ñii nangu daa jekki-jekki na xanaa xamu leen ne allazina yu'minuna bil ghayb samay mbir man yàlla gëm ko ci kumpa ala kulli xaal ci man yàlla ngeen di daanu si daliluha ikramu bil iman tafaddulan min malikil akwaan waaye wa ma aza tawfiqin lil quran mooy ki nga xam ne man la yàlla jagleel alquranul karim juróom-ñaari at moom cheikh na ñu jox ko Mouhamed Zeydou mu koy jàngal di ko jàngal moom cheikh na di ko jàngal moom cheikh na ba àgg ci arrahman allama alquran xalaqa al insan allamahu al bayan cheikh na ne ko am sa alliwoo yow lan nga fiy def man lan laa fiy def dem naa ca yàlla wallaay dëgg la da nga ne yàlla mooy ki teet alquran da nga ne yàlla mooy joxe alquran da nga ne yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko kon yow defoo fi dara man defuma fi dara nan dellu ci yàlla mu jox ñu alquranul karim waaye lu jiitu loolu Cheikh na feeñal na ko. du ngeen ko jox addiyee Cheikh na Cheikh Saad Bou Mouhamed Zeydou di wuti Cheikh na Cheikh na Fadal Cheikh na ne ko dalal boo demee sama baay lan nga koy wax Mouhamed Zeydou ñëw ne Cheikh na Cheikh na Fadal Cheikh Saad ñi ngi koy jàngaloo ba mu àgg arrahman mu delloo mu àlliwoo ji ne ma comme yàlla mooy jagle alquran te moo koy jàngale naa dellu ci moom mu jàngal ma ko bu doomu bàyyi xëyee jàngi moom nga way léegi mu tëdd ci taatu garab giy nelaw soit du ñëw tiim ko di jooy ba ranqooñam toq ci dënnam Cheikh na ne xifeet ne ko maza tab kii lan ngay jooy nu ko damaa xam ne maag yow rek ñoo fi bokk ndey ak baay mboolem lu fi nekk bàyyi leen bokk ak ñoom ñoom ñëpp ñi ngi jàng bu ñëpp jàngee yow nga tëdd ci taatu garab giy nelaw bu ëllëgee ñoom danañ wax Cheikh na buñ la laajee lan ngay wax Cheikh na naan ko bi qalbiya sirra alkawni wal amru muqtafi wa amriya amrullahi muskana amriya wa nawmiya qawdul ghaybi in kunta naiman wa jalla jalalul ghaybi an xaali nawmiya oustaz ndeka 313 yi yàlla yónni bu yàlla daan def waxi ci ñoom ñoom ñëpp dañuy nelaw ba mu des ulul azmi Cheikh na Cheikh Saad Bou dafa bokkoon ci 313 yooyu déggal lam koy tontu nekke sama xol mooy lantnooru àdduna bi sirri nuqtatin googu ngay jàng nekke sirri nuqtatin bi ko yàllay segg daf koo segg ci sama xol man Cheikh na Cheikh Saad bi xal bi sirral kawni wal amru muqtafi xanaa xamoo ne samay mbir lu ñu dëppoo la wa amriya amrullahi muskaana amriya man Cheikh na bu ma mbiroo yàlla mbiroo na loolu su fekkee ne damaa nekk kuy mbiroo wa nawmiya qawdul ghaybi in kunta naiman wa jalla jalalul ghaybi an xaali nawmiya sama gam-gam ji nga gis ci taatu garab bi ba tax nga jàpp ne damay nelaw yow jàpp xamal ne man nelawuma bu fekkee ne damay nelaw yàlla mi dañ kumpa yàlla mi nga xam ne moo te lépp moo gën a xam naka laay nelawee waaye sama wax ci delsi waat na walastu lodal akwaani ra'i haqiqatan wa in qusta fi lmawla taraniya faniya Cheikh na ne boo may wër ci biir ñi ni wax ay góor yàlla Cheikh na ne doo ma fa daj mukk bu fekkee ne da nga maa bëgg a daj ci biir góor yàlla yi bokkal ci ñi nga xam ne dañuy xuus ci pays yàlla yi ngir bëgg a gis seen borom bala ngaa àgg ci borom bi da nga fekk ma jeex fa tàkk Cheikh Tourade ne ka xutbul wara saqdal suhudi malazuna allah xabasal xutb mu azamu wa saadu wa waliduhu jaddul mu amilil baadalihi fala walidul xataahu fadlan wala jaddun wa abnaau al axyaaru fala nu'umuhum كراماتهم حتى له القط وأسيافنا سادات القراء بدا منهم الجير هل مثله اليبدو
ala innahum qutbul wujudi wal fard wala qutb ila fihimaha wala fard Cheikh Tourane ne ka qutbul wala ndax du ngeen ñëw ma wan leen sangu mi daafoni ndax du ngeen ñëw ma wan leen ki nga xam ne ëllëg ci moom la ñuy daw làqu ñu ne ko Cheikh Tourane mooy kan mu ne saqdul suhudi malazuna mooy seen Cheikh Saad bu mi nga xam ne bu nu amee njàqare ci moom la ñuy daw làqu ala xabasal xutbu mu azzamu wa saad ak a baax kii ma leen di wax waaye ak a baax kii nga xam ne maa leen koy misaal mooy teexawaayu mbindeef bu ngeen ko wax bëggee xam wa waliduhu jaddul mu aminil badilihi mooy ki nga xam ne baayam moo dàqoon a jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi mooy Cheikh Bada ibn Mali fala walidul xataa fadlan wala jaddun waaye wa abnaul axyaar fala nu umahum karamatuhum lam yadadu qat wala luhul qat Cheikh Tourane ne bul jaaxle Cheikh Tourane ne bul gam-gamle Cheikh Tourane ne lii ma lay wax bum lu ump xanaa xamoo ne suñu tariqa bi Cheikh Tourane ne koo ci jàpp doy na góor yàlla bada min humul jëy bàyyi fi Cheikh na moom Cheikh Tourane déedéet bàyyi fi Cheikh men Fadal déedéet ne boo bëggee xam ci ku may commencé bada min humul jëy ni xel mislihul yàpp damay commencé ci seen Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Cheikh Tourane ne doo solal daal li weñ di ko dox ba mu ràpp ndax da ngay gis ku mel ne seen Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ci àdduna ala innahum qutbul wujudi wal fardu wala qutbun ila fihimaha wala fardu kooku mooy Cheikh na Cheikh Saad mooy ki taq lii taqe te ke lii taq ki taq lii taqe boo ci jàppee mu taqal moo tax naar bi di ko way naan ko saadu abihi saadu man taqallaqa bi zaydihi wa fawzuhu taxaqaqa saadu abihi zadduhu xayrul wara wa dammuhu bi dammihi bilamtira saadu abihi saadu ummatu nabi wa saadu man ahaba dunabi saadu abihi saadu man taqallaqa xanaa xamoo ne Cheikh na Cheikh Saad bu moo taq liy taqe te liy taqe ku ci jàpp mu taqal la bi zaydihi wa fawzuhu taxaqaqa Cheikh ne moo gën a gaaw ci texe saadu abihi jadduhu xayrul wara Cheikh na Cheikh Saad bu mi bul gam-gam la yéen ci yàlla Muhammad mooy maamam nuru nabuwata alayna la yazul tawaarasat lahu min alfuul يا منكر نسبتنا إلى رسول لتت الفسق ولا تقل وأعتدت له خلائق الكل فإن أبناء فاطمة البتول ومن أول ذلك أني كنت ذات الليلة مستقلا بجد في الظاهر في حفكار في هذه الدار وتلك الدار إذ أخذتني سنة قليلة فإذا بالنار جليلة بيداه لا قرر لها ولا جمرة فيها ولا لهب بل هي كنور قالس أو كأن بيد قالس فإن أبناء فاطمة البتول والهال شاهدان من الغدور نور نبوتي علينا لا يضر تورثت له الفول عن فول شهر نينا الحمد لله الذي لي وهب ci at yu gàtt mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne may na ma ilman bu dee xam-xam may na ma ko wa hilman bu dee lewet may na ma ko wa tuqaa kaza nazar ragal yàlla askan bu baax may na ma ko ja'alani min nasli taha ahmada yàlla mi soob te lu ko neex mu def ko yàlla moo ma def ma bokk ci xeetu yeneen wal awliya kulluhum yashhadun yàlla defal mboolem luy góor yàlla seede nga
إنني خذ الورى بعد النبي góor yàlla yi seede na ne man maay sangu mbindaafoon yi. bu la neexee nga ne bi annani خذ الورى بعد أبي bu la neexee nga ne ginnaaw sama maam yéen si yàlla Muhammad maay sangu mbindaafoon yi. bu la neexee nga ne bi annani خذ الورى بعد أبي bu la neexee nga ne maay sangu mbindaafoon yi ginnaaw sama baay seen Cheikh Fadal. إذ كلهم سقطوا من مسرلي dañuy góor yàlla yëpp ñëw na ma nandal leen ci sama kaasi leer yi. وإن من باران يومنا aywa taxawu Diop Ndiaye lan lay def. إنني بالأمة Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na képp ku jaayanteeg man ci umma bi ma bokk. أدخله الله نعيم الجنة damay wàcce waaye bala maa wàcce ma wax leen kee fi mu bokk. waaw jaadu na. kii mooy ki nga xam ne maamam Cheikh Saad Bou Diop wax naa sànq xilaafa gi yàgg na ci am lii mu am waaye bu daan am dan naan fu Cheikh Saad Bou Diop féete ci xilaafa Cheikh Talibou yëpp dégg ma nga wax de. xilaafa gi waaw. lii ci am daana ci am waaw. waaye bu daan am aha dan naan fan la Cheikh Saad Bou Diop féete est-ce que. ginnaaw Cheikh Talibou yëpp bu ñu nee mi ngi fii rek ñëpp daw. ginnaaw Cheikh Talibou yëpp bi xilaaf yi ak deme amee gam-gamle mag ñi ne waaw Cheikh Saad Bou Diop fan la féete ndeke boobu góor gaa ngi ci ngumba géewul tontuwu leen ci naan leen diway toog tontuwu leen ci naan leen defe leen ko nii daa toog ba mu neex ko rek mu ne cas xalimaam naan leen yaa ahlu Nimzaat ak yéen waa Nimzaat yaa man fadlukum baana yéen a ñi nga xam ne seen gëneem feeñ na baynal anaami yéen a ngi mel ci biir mbindeef yi ka fadli sahri ramdaana ni weeru koor gën a yeneen weer yi ahlan wa sahlan bikum dal leen te ngeen tatagal yéen yaa maxsara surafa yéen ñi nga xam ne yéen ay waa kër yent yàlla Muhammad bi nuuri fadlikum yéen ñi nga xam ne leerub Cheikh Fadal mooy daw ci yéen wa nuurul maamin ak leerub Cheikh Fadal ñu yaakaar ne Cheikh Saad Bou Diop fan ñu yaakaar ne Cheikh Saad Bou Diop fa lay yam ahlan wa sahlan bikum yaa masara surafa bi nuuri fadlikum wa nuurul maamina ñu yaakaar ne fa lay yam mu naan bu ngeen ko xamut fustum bi ardin lati saadun wa saadul abi fiiha wa fiiha jamiha ahla sadana ba tey liñ bëgg a wax waxagu ko daf ne yéen ñi nga xam ne dox ngeen ci suufu Nimzaat yéen daal yéen ñi nga xam ne raw ngeen ba tey Cheikh Saad Bou Diop li mu bëgg a wax waxagu ko ñu ne ko Cheikh na wax ñu mu naan bal sayyidil qawmi cheikh Talibou ya naam cheikh suyuuxi abiyu sidaati marjaana ndeke booba Cheikh Saad Bou Diop lii la bëgg a leeral bal sayyidil qawmi cheikh Talibou ya naam cheikh suyuuxi abiyu sidaati marjaana Cheikh Saad Bou Samb maamam bi muy génn àdduna yàlla daf ko koo wan di ko wan ne dundam jeex na moom Cheikh Saad Bou Diop mu xëy suba tàggu toog taaliba yi woo sama maam Cheikh Fatou ne ko bu ma la njëkkee génn àdduna nang ma defar nang ma sang nang ma julleete nang ma suul sama maam ne sa maam bu ma la njëkkee génn àdduna nang ma defar nang ma sang te nang ma suul ñu teg ci biir bu néew si Ahmed Diop génn àdduna daa yi def jiiraan ñëw ne si Ahmed Diop génn na àdduna moo ne woon yaa rahmatallahi inna ngumbata atlubuma kon bu ma génnee àdduna ngeen ma tëral ci sëriñ Cheikh Fatou ne bu ngeen ko defaree ba dara des kii lu du sóol ni ngeen ma may ma ñëw denc si Ahmed Diop ndax man la dénkoon boppam ñu defar si Ahmed Diop ñëw teg Cheikh Fatou ne ñaatam ñëw taxaw xool seexal maf mu tëdd mu xool seexal adram mu tëdd mu ne taaliba yi liy xaw fii bu ngeen fi jógee na ngeen ci maandu ñu ne ko luy bëgg a xew
mu ne ci diggante ñaari sëriñ yi gis ngeen ni mu xate ñu ne waaw mu ne fi lay tëral ci Ahmed Diop ñoom duñu faatu billaahi duñu faatu alhamdulillah xam nga lu tax maa tax xawmun maa mata makaarimuhu wa asa xawmun waxkum bayna naasi amwaal Cheikh Fadal looy def mu ne dama ne Cheikh Al Xadraame ey fii seen taalibe la yaakaaru woon ku dul seen maam bi muy faatu dana woon nan ko denc ci seen diggante kon da nga naan boox ma dugal fii sa taalibe bi gars yi nee nañ diir lan def bàmmeelu Cheikh al ma fu ne tàcc randu ab diir Cheikh Fadal ne Cheikh Al Xadraame yaa ma dese yow da nga naan 10 boo nee 10 ab diir moom xasaf la am te bu leen nee 10 comme ni seexal ma fu def li muy am dana ëpp xasaf ma dugal ko ci seen diggante ñu jékki-jékki baax na Seexal Xadraam ne tàcc xam sama maam ne Seex Ahmed Diop fii mooy sa place yow sa maam ki nga doyloo yaakaar ko di Seex Ahmed Diop bi bu jéggéen àdduna ma toog ak moom mu ne ma Serigne Babacar 40 ans laa am te xanaa xamoo ne yeneen yi bu yàlla def ci ñoom nu boo jëlee ñun ñeent fukki at la ñuy am mu ne ma 40 ans laa am bi ma amee 40 ans amatuma bànneexu àdduna ma ne ko bàyyi lan moo tax amatu woon bànneexu àdduna mu ne ma ñett rek laay def di am bànneex ma ne ko bàyyi mooy yéen ñett mu ne ma bu ma jàppoo ba kàbbal boobu may sëlmal damay am bànneex ma ne ko bàyyi ak ban mu ne bu ma téyee alquraanul karim di ko jàng damay am bànneex ma ne ko bàyyi ak ban mu ne ma bu fekkee ne damaa jàpp julli ba ñëw toog ci jur gi ba xëti naaw dal ci sama kaw damay am bànneex waaye leneen lu dul lii ba ma amee 40 ans tàqali ko na ma ak bànneex boobu Babacar ma ne ko Sarr mu ne ma à l'âge de 40 ans bi ma ko amee man Cheikh Ahmed Diop ma ne ko bàyyi lu ca xew mu ne bu ma daan tefli bi may tefli boo ko jëlee jàngoro joo indi da koy saafara ndax alquraanul karim la. Samba du xutumbal lu mu wax rek wér na wallahi ndeysaan yàlla xam na ko Cheikh Sadou le général maa ngi lay nuyu bu baax di la yërëm di la ñeewante ndax guddi yi yëpp toogul ay guddi yu teggaloo ay fan. mook soxna Umul Fadile ay dara dañ maa defal lu rëy ma waroon a taxaw caméra yi jël ko média bi jël ko àddina yëpp jël ne gërëm naa Cheikh Saad bu Samb le général tabarakallahu tey am naa occasion def loolu kon alaaji maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu sa famille di nuyu sa staff ak say xarit ak say wëllëre tabarakallahu ñaanal ñi ngay àndal xam nga bëgg naa la jarul la wax defal li tax rek nit ñi xam ne bëgg nañ la waaye Cheikh Saad bu weñ sax bu naawoon di bëgg dal ci kaw boppam bi ñi la wër ñi nga am yéenay wëñ demal sa yoon te bàyyi jàmbur billahi li may wax ak maa ko xam ñi la wër teggkatu tabale yi ñun ñi toog ñun ñi lay wër yëpp weñ bu naawoon di bëgg dal sa kaw bopp dàq nañ koog yéene yàlla xam na ko ñi tegg tabale yi sax dañ koy ormal jàng yaa isa seen am na li Assane seen mii defoon ma tàccul ko ndax man damay seetaan waaye damay jàng ci programme yi tabarakallah ni ko Saad bu woon ginnaaw mënula tëgg bu doon nit ko comprendre àdduna da koy laal ak bant bu muy tëggee Saad bu puus waaye Assane seen mënula tëgg loolu bu ndëkkër yaa isa seen la woon xam nga àddina dama bëgg looy wax mu leer ok mais bu normal bële la woon pour won la rek looy wax day am dalil Cheikh Saad bu weñ sax bu naawee bëgg a traversé bopp ba ñi ngi am yéenay weñ naawal da dem sa yoon kii bu ko laal yàlla xam na ko waaw kay yu rafet yooyu ngeen di def ak orma yi dañ koy xam Cheikh Saad bu maa ngi lay sant bu baax maa ngi sama famille ak samay mbokk tabarakallahu di nuyu staff bi yëpp waaye di nuyu Serigne Babacar mii moom itam li mu wax ne Pape Samba du xutumbal kat moom xutumbalul de wallaay li ngay wax leer na xam nga wax day sol tubéy waaw waxee ku daanu ci sareet am na waaye li ngay wax lu tegu la te maa ngi lay waatal ci yàlla Cheikh Saad bu mii ni mu nanditee ak ni mu yeggee ci tant di wax ba mu yëg
na yombul de waaye xoolal dañ koo daanal da ko ok dañ ko teg ci yoon laa bëgg a wax teg gi nga ko teg ci yoon moo tax nga mën koo gësam moo tax nga mën koo yëngal waaye ba loolu amul woon li ngay wax ñeneen lay dugg waaye dugg waaye yëg naa ne li ngay wax Cheikh Saad boo xam ne ne li ngay wax tegu na ay Babacar jërëjëf maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaara soxna Awa Yombe jërëjëf yaa Awa ak Amina Rasoul ak mboolem ci fi teew ñëpp macha allahu taala di nuyu sama mécanicien bi sama ginnaaw Seydina Cheikh Alhaji Mas Fall ànd ak Seydina Aliyin gis nga Cheikh Saad bu ñii akañ laa bëgg ndeysaan Baye Fall maa ngi lay nuyu bu soxna Férimata kat bu Cheikhu Tidiane bu sëñ Moustapha Sy mu Cheikh li gën fële kenn la ko yàlla defal muy rasulullah bëgg ko yombul sopp ko yombul jàpp ko yombul xaritoog moom yombul déggal ko yombul moom yonent yàlla Muhammad wax naa bataay yi ñi yàlla baaxee ñu dem Màkka dañuy aj Màkka di daw Safa ak Marwa ci lu mënul ñàkk ndax Safa ak Marwa dañ lay na faratale ci aj moom la ñuy wax ponk bari na looy def ci aj muy doon farata ihram te mooy armal gi ngay armal ak sa xeetu col gu raar googu yooyu yëpp dañ lay obligé ne la mënu la ñàkk te lu mënti ñàkk faw mu am lu mënti ñàkk moom la ñuy wax farata waaye ziyaari yonent yàlla Muhammad dañ leen bàyyi ak seen xel ngeen def ko jërëjëf yaa Muhammad pour ngeen def ko seen teyu bàkkat xam nga ujaaj bi ak ajiratu bi yi muy def te mu doon farata bokk ci moos taxaw ci xabru yonent yàlla Muhammad xam nga li tax kenn du la obligé loolu dañoo bëgg yéen ngeen dem fag teyu bàkkat bu ñu la ne woon ziyaari yonent bi ak taxaw ci rawdu bàyyi Fatima ak Seyna boog Roqaya dañ laa ne farata la dina am buuxantu gu métti dina am ku dem te demul ak sago dina am ku dem te demul ak baneexe bakkanam waaye ndokk yàlla bañ leen ne yel banding ne yéen li ngeen di def farata bokk ci moos bàyyi maas nga ziyaare xabru yontu yàlla Muhammad bàyyi gi ñu leen bàyyi ngeen ziyaare ko dafay mel ni benn jigéen bu jëkkëram dee doom yi mu jur ak jëkkër ja dee ñu jékki-jékki gis góor gu yiw ci quartier bi ne ko tarap ne ko yaay takk sunu yaay doon sunu baay ndax yaa mat loolu xam nga booboo gën nga jékki-jékki na may takk seen yaay coow jit waaw ñaar yi bokkul de maire bu faatu ci quartier jéeg bu faatu ci quartier góor gu yiw a yiw xale yi obligé ko nekk kaay takkal nu sunu waajur bi jërëjëf Babacar ndeysaan Cheikh Saad Bou boobu ku ne xam ne moo gën a neex may takk soxna si du ngeen ci man dara xale yi dinañ la romb guddeeg bëccëg duñ la nuyu xale yi dinañ la ciipatu dinañu fël sa marakiis dinañu xaar nga tànk ko ndox bëgg a sangu ji ñu këpp sa ndox waaye bu dee ñoo la obligé ne la kaay yaa doy ci wuutu sunu baay ji dem àllaaxira kaay dencal ñu sunu yaay yoral nu ko yor gu rafet jërëjëf yaa Awa loolu day wuuteeg maa koy doon tey nga yilif maa tey ma yilif la ñaari yu bokkul tey ma yilif la neexul tey nga yilif maa neex doo yaay doon sunu baay moo neex waaye tey ma doon seen papa ci force da ngay indi coow yàlla itam loolu la xam def ne nit ñi dem leen Seydina Muhammad ngoog dem leen rasulillahi ngoog dem leen borom barrière or ba ngoog ngeen ziyaare ji ko du farata dem leen ci seen plaisir bopp dem leen ci kaw mu neex leen allahu akbar alaaji Pape Samb bu rasulullah yaa ngi dégg loolu secret yooyu moom la yàlla defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam billahi bu bés bañ ca tasee nga xam ne mooy ngaan doomu aadama yi ni ñu toll Alaaji Moustapha Gueye al imam borom RTS daan na wax ne yéen yax yi fëndax yi yéen kawaree tasaaroo yi yéen sidit yu doggutoo yi yéen yàpp yi ñàppati koy ci biir suuf jóg leen dekki jot na xam nga nouvelle boobu ñëpp koy déggandoo jóg leen dekki jot na waaye buñ ko déggandoowee kenn du jóg ku dul bàyyi Fatima tey waaw yéen sidit yu doggutoo yi yéen weyi sumeeku yi yéen yàpp yi ñàppati koy ci biir suuf sax Moustapha Gueye ko doon waxee noonu ndeysaan bu nit génnee àddina boo wottuwul bàyyi saat bu noonu lay mujjee yàqoo ci biir suuf du ñëpp nag du ñëpp waaye majorité doomu aadama yi yéen yax yi fa ndax yi yéen kawar yi ñàppati koy ci biir suuf yéen weyi sumeeku yi ayetu xale islamul baaliya yéen karaw yi tasaaroo ci biir suuf ndax karaw du yàqu xanaa day tasaaroo rek yàlla ne jóg leen wuyu si ma bu ñu déggee loolu qul innal awwalina ustaas wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin maalumin boo sobee suratul waaqia ustaas Moustapha Gueye da doon wax ne yawma tubaddalu al arda gayra al ardi wa samawatu wa barazu lillahi al waahid al qahar
يوم نطوي السماء كطي سجل الكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين باي bu saxo ne bu bes bay tassé dañuy bokkalo malaka suufi juroom ñaar mu bokk ko ni xew bu tas nga bokk sa basan ci soron pokotaan di wuy ci yàlla Allahu akbar ana yer dootul amati de ana waa rek gis nga bu xew tassé ba nit bokk ba sagam di waxuy wey bes penc bu yàlla nammee asamaani juróom ñaar suufi juróom ñaar lemal leen ma ko ngeen bokk ko ci ron pokotaan ma malaaka bi ñu wax si jiir ñuy wuy ci yàlla bu boobaa yonente boo yaakaar muy mu tal boppam te ku mënta wax ba leen ma doo tala wax ba leen ko loolu waxi wolof bu wër la ku mënta wax yaa aw ba leen ma doo tala wax ba leen ko njool màkke rek borom barrière or ba ca Medina wax naa ba tey ban meelam rek ngay taxaw joxoñ ne billahi ngan ngi fii billahi sang baa ngi fii billahi maamu Cheikh na Sadou bi ngi nii billahi maamu Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani ngi nii billahi maamu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif El Fatimi mi ngi nii billahi soppe Bamba ngi nii billahi soppe Seydil Hadji Malick ngi nii loolu ci benn bàmmeel nga xamante yonent yi bu ñu la doon war loo yonent yàlla Ibrahima fan la tëdd nga am difficulté bu ñu la doon war loo yonent yàlla Aaroona fan la tëdd nga am jafe-jafe yonent yàlla Moussa nga am problème Ousseynou mu Karbala barki Demba Ndiaye rek gis naa ci téere juróom benn version ñëw na ci fan la ñu rob boppu Ousseynou d'accord jëmm jàng Karbala waaye boppu Ousseynou rek digganteem ak Assane ak Ousseynou nga xam ne Seydina Ali ibn Abi Talib mooy seen baay Fatimatu bintu Rasul mooy seen yaay Fatima doomam bi du Ousseynou rek boo doon lijjanti fu bopp ba ne di nga ci gis juróom benn riwaaya yoo xam ne fan la bopp Ousseynou nekk di am jafe-jafe looloo dal yonent yi yonent yàlla Souleymane fan la nekk a xam yonent yàlla Daawda fan la nekk a xam yonent yàlla Ibrahima fan la nekk a xam waaye kenn rek bàyyi Fatima toog Seydina boog Roqaya ak Umu Kalsoom d'accord fii la tëdd mooy sang ba ca Medinatul Munawwara mooy wa kaana fadlullahi alayka aziman borom inna fadluhu kaana alayka kabira ki Serigne Touba Mbacké ne woon raamal wara nay la fadlin musra'ina lahu wal fadlu inna rasulillahi qararu ki baba ne woon xoqal bukaaw ala sadatil abwat tabkil ala dalim ka samawati ki Seydil Hadji Malick ne woon min kulli wasfin hamidin hadha af'ala tafdilin raja'ul baraya yawm mustahami ki Seydil Hadji Malick ne woon innahu izarada la nasatana abana min nurihi nuran nabil alamin ki Baye Niass ne woon tatabadda qutbul farid arahu labisan surati ki Baye Niass ne woon isa sara khayru nasi sirtu wara'ahu wa in khalla yawman fal masiru ba'idu Alaaji Ibrahima Sakho ne bu ñu waxtaanee njool Màkka nga ne nii say baaraam ngay dal buntu àjjana di def kom te dañ ne ko bil bépp fay te taxawee koo woo mu daw rek yonent yàlla Muhammad rek moom ngay yaakaar mu xettali la sang yi gaynde yi moom rasulullahi ak bari tur téere yi ne woon nañu inna kasratal asma'i tadullu ala sarafil musamma Cheikh Saad Bou yal na yàlla dolli sutura amiin oustaz yal na yàlla yokk wér benn waaye dañ ko ne woon ndoxo lay rey waaw ndoxo lay rey de na xam naa ne da xawma ko ci wax lu dul dëgg waaye dinaa moytoo ndox ba xalaat naa ne ndox du ma rey comme ndoxo may rey dootuma sangooti comme ndoxo may rey dootuma naanati lu bari naan manu la ñàkk waaye mu mos ca tuuti bopp comme ndoxo may rey pare naa ci rono ab robinet comme ndoxo may rey amatuma yitte ci tefes ga comme ndoxo may rey geref naa ci taatu teen yi comme ndoxo may rey yàlla buy taw ma fat comme ndoxo may rey xeetu ndox yëpp sangootul farata naanatul lu bari bàyyi na ataaya waaye ndox mujj na ko rey Alaaji Pape Samb bu Rasulillahi benn bés daal la génn kër ga doxantu ji dawi dépasse ba bëccëg ndar kàmm bu naaj bu tàng mu ñibbisi toog ci ron garab ga ci biir këram ak coonaam am na jigéen ñoo xam ne amuñu comprendre du ñu xam dara am na jigéen ñoo xam ne dañuy xutumbal rek Pape Samb am na jigéen ñoo xam ne dañuy xutumbal rek ndax ki jógee àll kay sonn ñibbisi dafa ndànk rek te tey waaye ndaw sa yéen yaakaar tëxët ba mel ni ko la tëxët moo ne jalañ ci kanamam ne ko facture bi waa Sones bu indi facture bi waa ji mën na lire bu xool facture bi bare ay koppar ay 200 000 et quelque muy xultoo mel ni kaw dir buy baax di wax ak boppam di kaasa ba ne wëlbit ne dal de ñu ñëw ne lii lan la yóbbu leen hôpital ñu ne jarul taxi jarul dara kii dee naa boo ma ne xamee ku faatu kii faatu naa Alaaji Pape Samb ñu xool loxoom ba mi ngi jotoon na ngëb këyit bi ñu ne këyit bi këyitu lan la naka lañ xool ne moo ne ndox rey na ko ndax këyit facture ba ak cay loxoom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu naa bàyyi balaa mi ko di mane Cheikh Sadou Laye bi mi nga xamante ni bëggul yaakaarul ku dul moom waaye nag mu daal di koy jël daal di ci rendre hommage maamam
ki nga xamante ni mooy Cheikh Moustapha Diop bu Cheikh Sadbou Diop bi nga xamante ni nag mooy waajuram moom la ciy rendre hommage waaye bis bi nag da ciy fàttaliku mu ni maam Cheikh Ahmed Diop uldu Cheikh Sadbou Diop waaye nag da cay fàttaliku tamit maam Amadou Khoudia Balla ñooñu nga xam ne nag nu mu mel nee na ñooñu la ñooy ay maamam fa tabarakallah ci ay tànkam rek ci seeni tànk la jaar bay xeeñ ci mbaax ndax bis bi fa tabarakallah wax na ni historique bi nag xam naa ni moom moo ñu ko gën a maîtriser dafa xat waaye kon moom mooy ñëw waxal ko boppam tabarakallah ñu ngi ñaan nag ñu fekkee ko at yu bëri incha allah ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te incha allah at yi di ñëw édition yi di ñëw mooy gën a yaatu te mooy gën a fa tabarakallah waaye bis bi nag nee na mu ngi sant ñëpp bàyyiwul kenn gis na ñëpp waaye nag ñaara ngi nii allah kulli aal il faut mu taxaw ci insister sant leen bu baax a baax ñu yóbbaale ñëpp géew jiital ci nag ki nga xamante ni mooy sunu yaay Ndeye Guèye di waajuram bu jigéen fa tabarakallahu sant na ko bu baax a baax taxawu na ko jàppale na ko bu baax a baax mu ngi koy ñaanal mu gudd fan téeméeri at yu tàmbalee tey ci barke Yonent bi waaye nag muy sant bu baax Baye Fall mi nga xamante ni macha allah muy Abdou Faye Baye Fall fa tabarakallahu bu ko jàppale ci bis bi la waxoon na nag su ma ko waxee nag ko ñëpp tàccul ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Fall nee na gis na sa taxawaay gis na sa jàpp ak sa jàppale fa tabarakallah waxoon na mu lépp loolu waaye dafa xat te asamaan saa ngi dali ndox waaye mu ngi sant di gërëm soxna Fatou Ka soxna Nogoy Diop mi nga xamante ni mooy taawu yaayam mu ngi sant di gërëm soxna Bintou Fall soxna Khady Diagne depuis Mauritanie mu ngi koy sant di ko gërëm mu ngi sant soxna Yacine Fall di sant Serigne Moussa Michel waaye mu ngi sant bu baax soxna Mati Diop so Serigne Abdou Karim Dieng mi nga xamante ni léegi la fi jógee waaye mu ngi sant di gërëm Khady Camara di sant ma Demba Gueye fa tabarakallahu li mu waxoon loolu moo ëpp lii ma wax waaye yàlla moo dogal mënuñoo wax ci mbooloo kon dañuy jox Alaaji Sadbou mu daal di continuer programme bi bismillah